ñi xam jàkka yi di fees dell ci guddi gi nit ñi di amal seeni naafila léegi situation yu mel nii ndax kenn ku ci ne lislaam may na la nga delluwaat naafila yow kese. xam nga lu gën bu dëgg di dëgg ubbi leen jàkk yi ubbi leen jumaa néeg moomu leen ko ku booy tëj tëjal loo moom yow sa site bi mën naa ko tëj maneera dama ko mbokk boo koy tëj ñaar rekk maanaam yàlla dàquñu ci boppam baa ñu gedd yàlla bu ci am baaxul ci ñun yàlla dàquñu baa ñu gedd yàlla dama ne nañu tijji jàkka yi tijji jumaa yi waaw sëñ bi ma laaj la marché yi liñ leen may mënuñ ko may jumaa yi lii dajale ci marché bi xajul ci jumaa ji te ñu ngi leen bàyyi ñuy jënd di dugg di génn di rëbëx rëbëx lu tax ñu may marché bi lu ñu mayul jàkkati jàkk ëpp sécurité marché lu ne am fa ñu may jàkk marché 2 heures de temps 3 heures de temps jàkk mënuñ koo may 30 minutes julli jumaa matu 30 minutes. ndax du ñuy nekk ci marché yi dafa am ñu leen di xeexal ak di leen waxal ci lu mel ne presse bi te ñi yëngu ci mbirum diine ji amul kuy génn di wax. kenn xeexalu leen dafa bakkane rek day mbiru àdduna mais yow itam ñun ñi ko si xay nee nañ ay julli lañu am na loo xam ne bul xaar ñu xeex ko bul xaar ñu wax ko bul def kumba am ndey ak kumba amul ndey ñaari junniy nit ci marché bi lay dugg ci jumaa matul juróomi téeméer nga may marché ñaari junni di rëbëx rëbëx 4 heures de temps ngeen ne ko yàlla sa néeg bi duma la may 30 personnes dugg ci xanaa 12 waay te nga jël ay junni may ko marché bi ngeen ne ko yàlla sa néeg bi duma la ko may te néegu yàlla gën a laab gën a sell yàlla ne fa malaaka yi ne fa alxuraan ne fa ñu fay julli lépp luy xeetu sécurité ne fa marché amul loolu nga xañ jàkk xañ jumaa may marché sëñ bi nañ ko seetal ku mba am ndey ku mba amul ndey lu xew dana feeñ ca kanam maa la ko wax danañ toogaat. léegi ñu yëngu ci diine ji lan moo tax seen tekkaaral bi. loolu ñoom seen affaire la ñoom la engagé ñoo xam lu leen teree wax xam nga firi gént nag bay firi si gént moroom mënuma ko man li ma tax a wax xam naa ko man sama bopp laa xam walaw qata'u ra'si wa awsaali ladayki abrahu la commencé abrahu waaw walaw qata'u ra'si wa awsaali ladayki Qays moo waxoon ndaw sa dafa tëdd ci lalu ndaw si mu dégg oto buy gaari ci misaal bu ma ne booba oto amul yow mi commentaire mu dégg mu gaari rek mu ne ko sama jëkkëra jógal dem mu ne ko du ma dem sa jëkkër bu ñëwoon buñ ma doon dagg te cër par cër du ma boucher mètre moo xëy waxaan ne falaw annama asaa li adna maishatin kafaani walam atlub xalilu min al maali walakin ma asaa li mëjdin mu asalin wa qad yudrikul mëjdal mu asal amsaali nee na man ñaari dërëmi caaf ñaar fukki fonde juróomi dërëmi ruy taxumaa jóg bu dee loolu du ma jóg su ma tëddee am xam nga lu ma bëgg ñu ne ko am mu ni dama gis immeuble yi ci monde bi góor ni man def ko ma bëgg fee bàyyi ko gën nit gis nga sëñ bi maa ngi lay ñaan leen ñaanal yàlla sa site bi nekk supérieur u site yi taxawaay la rek waaye lu ñëpp nga ne ci yaa ñëpp a yem du yàgg man Iran ba ma d'accord jamais ci tëj jumaak jàkk abadan du ma d'accord mukk ñu xañ weeru koor lañ daan def nañ ubbi jàkk yi ubbi jumaay nit ñi naafile ñaan yàlla buñ ko deful ñoo xam ñun wax rek lañ man yàlla waxoon na yonent bi ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yasha mënoo jubal ku la neex may jubal ku ma neex laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yasha Moustapha teel du yaay jubal may jubal wax laa la dénk maa yor jubbanti ñun wax lañu yàlla dénk dañuy wax bañ a wax man ceeb du ma teree wax soxlawu ma ko ndombo tànk du ma teree wax soxlawu ma ko xaay du ma teree wax soxla man businessman la damay jaay rek glace ak ndox te li ma ci am xeebu ma ko lu may teree wax dafa am
man danaa gàddaayee Saalum sama baay yóbbu ma daara may jàng ba toll fi ba ci daara laa nekk may xëy benn nit tax ma woor alxuraan wala ma woor yàlla wala ma woor diine jamais xalaatuma ko ko waxul yaa xam la la tee wax ko wax yaa xam li la tax a wax man li ma animé mooy ki ne fii mooy yàlla fii moo fi ne moo ma animé fu ma toogee moom laay waxal ndem politicien bi leader bee am ñu koy xulool koo laal dem ci internet bi gars yi saaga la soo laaloon Macky léegi am na ñu koy xulool nga laal ministre bi am na ñu koy xulool nga laal sëriñ bi am na ñu koy xulool waaw boo laalee yàlla xanaa kon kenn du wax ah yooyu nañ waxante dëgg su ngeen toogoon gis site yëpp partagé dal ci seen site bi wax ci lu dul noonu yéen ñëppay wax yow mii da nga wax kenn te la ngeen lu ngeen wax lu ñaaw lay doon saaga rek waa ndem sa site bi la ñuy laal nga déconné kon ñun amuñ lu dul yàlla amuñ lu dul néegu yàlla amuñ lu dul alxuraan ñu wóolu hôpital wóolu médecin yi di nit te wóoluwuñu jàkka ja wóoluwuñ yàlla wóoluñu alxuraan wóolu nit ne docteur yi wóolu ay selam wóolu hôpitalam te wóoluwuñu jàkka ja di hôpitalu yàlla wóoluwuñu alxuraan bi selu yàlla wóoluwuñu yàlla mi médecin xel nanguwu ko sëñ bi kon ku deeti bu la kenn wàccel kaami luñ koy doyee gannaa faale gannaa gëmuñu loo gëmul loo ciy def man kay li ma jaaxal bu liy jeexee ku fi waaraateete boo waaraatee lay wax ni gëm leen yàlla wóolu leen yàlla yow wóolu woon nga yàlla yow nga daw wëqet waaye yow wëqet lañ def feebar bee ñu dàq ñun ñëpp ñu daw fatu bu ñu jëmee ba mu jeex nag koor gi lii ngay wax conférence nañ dem ëff micro daan fa tabaarakallaahu ne ñu bokkandoo wóolu suñu borom benn xale yi jóg ne la waaye tonton yow feebar bi donc sa jàkka julli wulu nga ne ko booy da ngaa réew mu ne la papa yi da ngaa xamadi boo xamoon dara doo def li nga def loolu ñun lu war a tax ñu ba yàlla sëñ bi la ñu teree julli ji ban feebar a xew kaaba gee kañ lañ ko mës a tëj ba mu sosoo léegi Sénégal mu ngi doog a am tëji jàkka ak juma ba Sénégal di Sénégal ba léegi mu ngi doog a am su mag ñi dekki woon danañ jooy ba yàqu waaye maa la ko wax kii duma bàyyi jot naa yu bëri duma ko wax mag ñu bëri bégguñu waaye yow nii sax lii béggoo ci itam un musulman bu xëy jégg jàkka ñu tëj ko kenn julli jiwul juma 4 juma bay song 5e juma ñu song weeru ko di ponk l'islam ñu ni dootuñu may kenn daje ci jàkka yi day continuer oh buur bi riposé ñu xam dañ leen dellu ginnaaw alal jaru ko dund sax jarul yàlla suñu dund jarul ñu ñàkk yàlla lu tax ko dem xare boo dee kenn du la sang dañ lay jël noonu rek suul ndooy martyr nga yàlla war nañu jaral suñu bakken inna la ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yaa ne naa la gënal sa bakkan gënal la sa alal mais ma jox la li ma gën le muy aljana sëñ bi sëñ Tuubaa julli na ci géej gi waaw bay caaxaan baaxul waaye itam ku dem ba ci biir géej nga fay julli te wàccoon na la waaye nga wan nit ki ne lu nit di woote da koy niru mu dóor deram ci géej gii ndax xam ne géej gi jaam la comme moom julli la muy julli dellu ci bato bii ca lañ xam ni ki ñu jël am nañ client bu mat client bii bala nga koy yàqle da nga wax lu leer maam yooyu mënuñ leen am ñu def jaloor yi ñu def ñun ñuy daw gannaaw lu ñuy daw ku sa maam mas sa daw looy daw. kon daal jàpp nga ni defet la ci ñi yow bëggul wax waaye non sama yoon nekku ci ñi ngànk diini man sama yoon sama bopp la ne ak sama ngëm waaw sama yoon nekku ci ñi ngànk diini ji nee naa la man sama bopp rek laay demee sama yoon newu ci ñi ngànk diini ji sama yoon a ngi ci sama pas-pas fii ma def yàlla la ma yàlla jaral ca laay wax waxuma ci turu kenn waxaluma diini kenn waxaluma yoonu kenn dama ne man sama bopp laa engagé sama yoon newu ci ñi ngànk diini ji laaluma leen tudduma leen sama yoon newu ci li sama yoon ne maa ngi ci gannaaw yàlla fii daal moo fi ne boo ubbi di ko gis dara yëngaluma lu waay yaakaar ne boo ko waxee bég bu dee lu bon waxal bu dee lu ñaaw waxal sama der bii sax yi xaar
du ma tardeel kii sax yi di xaar war na maa tardeel nga wax ma dara yow mu may tardeel te kii sax yaa ngi koy xaar pour seeñu ko la nga cee teglu ci sama yoon